الرجيم مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حولهم ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم أمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد وآله أجمعين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di jox seen wàccuwaay di wax ne ñu ngi bëgg a jox ci suñu sëriñ kàddu yi sëriñ Moustapha Kounta di doom ci Cheikhal Bounama Mamouni Ndiassane moo ko jur. Mamouni Ndiassane nag di soxna ci ki nga xam ne mooy Pa Abdourahmane borom léegi Abdourahmane Bou nag ku ne xam na ne borom Ndiassane moom moo ko jur. Borom Ndiassane nag waaye juróom nekk ba fële ca fi ñu naan Ndànkanaar di Cheikhal Bounama nga xamante ne moo fi dugg ci en 1800 waaye jur ki nga xamante ne mooy suñu wasila tey jii muy borom Ndiassane di Cheikh Bou Mouhamed Kounta. kon kii ñuy bëgg a jox kàddu yi tamit di waliwu xakkan di ki nga xamante ne Kounta piir la ki nga xamante ne surtout Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. tey nag dina wax ci li nga xamante ne moom mooy bés bi nga xam ne mooy suñu moomeel di ngénteli nag bu ko dégg nag xel yi dem ci Ndiassane bii ñu nekk tey di xadaratul Ndiassane yaa bii ñu nekk tey waaye ngénteli ku ko dégg xel yi dem ci ñi nga xamante moom mooy axlul kunti yu kii nekk seen ginnaaw ñu war ko jox kàddu di nit koo xam ne ku yàlla baaxal la nit koo xamante ne ku oyof loolu ci yére waaye diis gann ci baatin ala kulli haali foofu la ñuy yem ak yéen nag ñu daal di jox ko kàddu yi su ko defee incha allahu taala ngeen daal di koy poser ay question mu daal di leen tontu ala kulli haali incha allah bismillah. bismillahi rahmaani rahim laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. asalaamaaleykum. ñu nuyu mbokk yëpp di leen ziyaare ci bis bu tedd bi di leen baalu ak te di sant yàlla nag ndax bis bi di sant yàlla la rawatina ku ñëw Ndiassane bii tubaarkalla ñu ma tuddee Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk Sénégal mboolem kuy kilifa diine mbaa kuy homme d'état te tekki dara rek jëfante nañu président bu fu ma sa ne Abdou Diouf ba si maître Abdoulaye Wade suñu waajur ba si Macky Sall président Macky Sall xam nañu xamante bu wér ndax réew mi ñu soxal ba président bi fi ñëw débarki démb ànd ak yar ak teggin ndax foog ñu wax si mbirum réew mi ndax soo yoree mbirum réew mi yoree baatu réew mi yoree nafa réew mi foog ñu wax ak yow waaw looloo tax waaye nag li ñu itteel mooy ku ñuy xamante rek na yàlla tax ku ñuy jëfante na yàlla tax ndax nag nit ki bul yab yàlla mooy yàlla kàttanal la may la cër bu xam ni diinee la ko jox ngay mbubboo leneen lu dul yàlla yab yàlla la te yàlla nag jarul yab kenn du fowe yàlla
ndax loo ko defal rek yëg na ko foo toll si moom yëg na ko la nga mën a wax ak la nga mën a wax yëpp suñu boom xam na ko ndax moo la sàkk kon boog looy def na nga ko seedeel yàlla ñun mbubbowuñu kenn ku dul yàlla kon boog yàlla nañuy yàlla suturaal si barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. waaw cosaan bi lépp lu baax la ndax suñu maam bi sanc Njaasaan muy Cheikh bu Mouhamed Kunta deet la si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te dafa amoon suñu góor bu baax ku ñu naan Cheikh Sidi Lamine Kunta dafa mas a wax ju am solo dafa ne soo toyalee sa tool ba di booy képp ku jël waa de si dimbali donc wala sant waaye wala ko génne si tool bi nit ku ñuy tuddee ni sëtu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dangaa war a yaatu dangaa war a jël diine mu gën a la sa bopp gën a la sa bakkan jël doomi nit ñu baax ñi mu gën a la sa lépp moo tax suñu maam Cheikh bu Mouhamed Kounta ba mu fi nekkee Seydi Hadji Malick def guddi gi ñu waxtaan seeg moom mu jël ngénte li ndax weer wi yëpp màggal Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la weer wi yëpp guddi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la waaw te lu yaatu moo gën lu gàtt waaw lu yaatu moo gën lu gàtt itte gi yëpp mooy baax taarix nag am na ay wax yu wute waaye borom bis bii di Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sëtam bi woote ko newoon na képp ku yàlla na la texe ak képp ku baax ak képp ku yaatu di nga ñëw Njaasaan ku fi ñëw rek soo yeboo sa première wax ne alhamdulilahi rabbil alamin ndax tey peese yiw la tey balance yiw suñu ko tegee ngay peese bi mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam peese bi mooy jikko ju baax peese bi mooy royukaay lu baax peese bi mooy ashadu an laa ilaha illallah ashadu anna Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax tey bisu mbégte la bisu jàmm la bisu dox yiw la bisu dimbali nit la bisu jéggulu la tey ku ko xam ndax guddi Muhammad rasulillah sallallahu alayhi wa sallam mooy guddi ngëneel kenn du Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du moom coow li Yonent bi la ton boog bisam daanaka lu si waay def yàlla fay la lu si waay wax yàlla fay la si lu baax Cheikh bu Kunta moom dafay nekkoon fi nitu yàlla bu mag yaataloon mbokkam yëpp bëggoon lépp lu mu am si yiw ma bokk ak jullit yëpp loolu moo tax ay njabootam Mali Burkina suñu continent bi moo si ëpp Mauritanie ñëpp njabootu Cheikh bu Kunta ñëpp ñëw nañ si bis bi ngir màggal Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lu ñu si am nag yàlla nañu ko bokk Afrique yëpp bokk Sénégal yëpp indi naataange si réew mi yàlla def fi jàmm def fi xéwal may ñu wér ku yore réew mi yàlla na ko yàlla jàppale président waaw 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 li ñuy fiy dénk mooy Sénégal réewum diine la réewum yërmande la te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla da ko doon seetlu teg teraanga yi yàlla sàkk yëpp tegal ko Yonent bi ne ko jël si bu la neex yàlla alal taar xam-xam teraanga yi yàlla sàkk yëpp mu ne Yonent bi jël si bu la neex Yonent bi jël muñ féete woo muñ baat bu gàtt la waaye lu am solo la si doomu aadama yàlla ñi muy nattu leen di balance su muñ leen di peese
bañ nga ko ba sa kër sax soo muñu doo dem sab daayiloo soo muñu doo dem seen télé bi soo muñu doon dem su fekkee ku la cof ko su yàggee defin président dañu koy dite mooy muñ xam ni yàllaa ko fi teg te ni mu ko fi tegee noonu la jëlee ñeneen ëllëg mu teg leen fi ñi fi newoon dañu fi jëfante bu rafet man ku miinoon président Abdoulaye Wade laa woon ku ko miinoon laa moom yóbbu màkk ñëw ne ba sama kër bàyyi sama wóolale bàyyi la woon sama wóolale maam la woon sama bàyyi bokkoon na suñu ko doon ñaana temps yi muy def élection sama maam mos na wax mu tolloo Wade bu doom ne ko Abdoulaye mii de mën a nekk président mu tolloo na ko laaj sëñ bi wax dëgg yàlla du ma weddi sa wax de waaye sama doom yi nekk fa mu ne ko Cheikh Allah ni ma nekk président boobu étudiant la sama maam sëñ Abdou Kounta ku ne xam nga ko si baatin ku ne xam ne ko si leer mos na ko wax bàyyam Cheikh moo tolloo Wade président Macky Sall mii keroog sama revue du corps papa boobu premier ministre la woon moo ko def si hôpitalu Fann pare boobu gën naa nekk ndaw keroog ñoo bokk jëfante keroog ba sama rongo jigéen moo ma jox musuwaar mu doon nit ko xam ni xam naa yaayam xam mbokkam ànd naa mu si kóllëre ba keroog bu mu wàccee ña ko doon gunge bokk naa si ndax man du ma fecc kóllëre nitu diine laa ku ma jox yàlla teral ma ku ma jox yàlla teral ma bokk maag si ñu xam ni dañu xuusmaa njàpp mooy fu tooy ñu dal fu defi ñëwee barki démb président bi ba mu fi ñëwee ñi ko mujjanteel nuyu si laa bokk waaye fekk na xamante nañu ndax xam naa ay mbokkam ba ma gisee dama doon mu am du ko am yar nuyu ma ne ko ñun ku nekk président de la république sañ ñu laa noonu sañ ñu laa bañ bëgguma poste bëgguma enveloppe bëgguma dara li ma bëgg mooy nga yërëm réew mi xam ni réew mi musulman la te bul fayantoo te nag soo xoolee di la yàlla defal doo fayantoo mën na ko jógee kaso dem président yow képp la ko fi yàlla defal waaw te nag mbiru yàlla la yow kaso ko nga nekkoon nekk si nekk bu xat ñu tëj fa pini la ñëpp seen xel génn si yow Sonko mën a daroon sax doonoon sa kilifa sax boot la nekkul président yow nga nekk ab bëkk néegam bu nekkoon si ginnaawam rek yàlla defal nga nekk président xam ne yàlla man affaire mën na ko doon naa ko wax si biir wax te ku dégg wolof te ku dal la mu téye ma ne ma ñaanal ko si sama buntu jàkk yi sama buntu xablu maam waaw ndànk waaw ndànk moo jur Njaasaan fa la Cheikh Bou Kounta départ ñëw fii ndànk ay Njaasaan ay ndànk nit si wàllum dénkaane moom léegi da ngay dénk ci Sénégal yoon la tamit xam naa nga dénk ndaw yi waaw gis nañ ne jamono ji bëri na si ñoo xamante ne nii ñu ngay jël ay gaal waaw yow loolu du yoon loolu déli la xaru la te ku si jël gaal ba dara fekk la si da nga mel ni ku xaru ku jam sa bopp bu ñu yàkkamti yàlla sàkk na junni at wërsëg yi soo ko sàkk doomu aadama yi wërsëg la njëkk sàkk soo teeyee lii sa wërsëg yàlla na la ko jox waaye paraxee jël gaal dee si géej xaru la ko def nga dëli te ndaw yi waajur yi nañuy jàppale doom yi jël sa doom naan amoo jom ak kitik di ko xas ak di ko nekki sa morom diw tekki na sa morom diw tekki na tekki xam nga mooy lan tekki mooy ragal yàlla tekki mooy bañ lu ñaaw tekki mooy fexe doo sàcc tekki mooy liggéey même te doylu mooy alalu gor doylu mooy mbir waaye jàpp sa doom naan ko diw di dem yóbbu na ne màkk diw a ngi nii yaa ngi si pantere bi di nelaw yaa ngi si nii ki di nelaw soo ko waxee xale bu gàtt xel day fëx day fëx nañu bàyyi xale yi ñuy xas ngir intérêt den wax ju ñaaw te dara jalu ko fi te yow mi borom kër soo dundee sa njaboot ñaar xoolal am na ñoo xam ne tey fekke wuñu ko si gàmmu Njaasaan ñu ngi si suuf par rapport ak yow loo mënta dara xoolal sama nawle ba nekk si suuf dëddu njabootam dëddu jabaram dëddu ay doomam lal boobu doon tëdd beneen góor di sa tëdd njaboot ja bu doon fanaanoo beneen góor di fanaanoo moom oto ba fu yoroon beneen waaye yor ko ay doom gisutuñu ko alal ja bu doon yoroon di ko kolkol benn waaye di ko lekk te mosu ko te liggéeyu léegi di lekk ay ganaar te liggéeyu
da nga sincère loolu yàlla su la bàyyee ba ko dund rek première chance mooy dund tey gàmmu gi yaa ngi ñëw am na ñu nekk hôpital am na ñu nekk si kaso bi am na ñu ko talul am na ñu du yëg si Ndiassane ñoo xam ne ñu accident mal d'état si yoon wi am na ñoo xam ne même soo amee bàmmeel sax am na ñu amul bàmmeel am na ñoo xam ne jëlee di lekk am na ñoo xam ne dañuy tàkk ba jeex yàlla lu mu la defal rek santal yàlla yàlla moom lu mu la defal rek santal yàlla te yaa ngi nii tubaarkàlla macha allah nekk journaliste am na sa morom yi taxawaay nekk si kaso bi maa jékka te gënoo leen bàyyi loolu moo tax buy jël xale yi den imposer alal den si xas alal du dara ay këyit la rek waaw loo xam ne lu ñaaw la man rafetlu ma ko te yaakaar naa ñu ko rafetlu ko mooy nit ñi nga xam ne dañu nekk ci internet bi di génne seen kër maa di taali subhanallah ñi nga xamante ne joxuñu benn orma kilifa diine di leen wax lu ñaaw di ñii di saaga sax même kilifa diine nga baal ma ci kàddu waaw tey loolu da nga ciy wax waaw xam nga kilifa diine ku ko saaga mbaa nga bëgg a xawi suturaam sa xut sutura mooy xawi ko bul fàtte ne Abu Jaahil bàyyi la si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba yenente bi génnee ba mu gën a see àddina dafa kontaan ba goreel jaam ba ko waxoon waaye bañ yenente bi moo ko yóbbu safara am na nit ñu xam ne mas naa ko wax benn waay mu xaw maa xas taalibe yi mer ma ne leen bu ko tontu ma ne ko ñun koy dem safara du ñu bëgg doomu njaaro du ñu bëgg duñ ko tontu wallahi azim barke rasulillah léeg-léeg nit defal loo xam ni damay xam ni nit safara la léeg-léeg nit defal loo xam ne dama naan judduwul si yoon looy baax yëpp am na ñoo xam ne duñ la bëgg ndax bëgguñu Muhammad rasulillah te yàlla am na loo xam ne da ko defalu ko Muhammad te du ko defal kenn sallallahu alayhi wa sallam laaj ma lan la toog ba noppalu si àddina yàlla du ko defal kenn tey bu loo mënti am soo noonu ngay noppalu kenn nga gën a sonn toog ba mucc si làmmiñu doomu aadama yi nit ñi waxuñu la yàlla du ko defal kenn ndax defalu ko Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ton boog lu la waaye wax ak lu la waaye mënti def santal yàlla seen tere bii sax tey am na ñu xam ne moom la ñu bañ a gis ñu ne ñaa dañoo soor ñooy néegi nii da naaka tey sa rasta bi nga def am ñu naan ay létt la di xoolal kii wuyu da soo watu woon nen ñu ne xoolal neen xaamaan la yore xaamaan bi la yore loolu loo def rek am nañu koy diggal waaye li am solo te am solo mooy doyloo yàlla li am solo mooy gëm yàlla tey gàmmu Njaasaan gi képp ku fi ñëw ne alhamdulilahi rabbil alamin ku yàlla baaxew doo fi teew am na ñoo xam ne dem si ay musique mbaa ñu dem si làmb mbaa ñu dem si feneen mbaa ñu fekk yi mun gën a lii te kilifa diine yi wax yëpp wax ju ñaaw la rek wax ju ñaaw nag ka nekk sa moom mu juddoo lu ñaaw xam lu ñaaw moom mën wax ju ñaaw te kenn mën leen yàqal seen affaire yàlla leen far ba yëmal xiyaam tey gàmmu Njaasaan suñ état su ne woon day feree nit ñi sax nit ñi day ñëw couvre-feu bi ñëw na fi feebar bi dugg na fi gàmm yi dañu ko war a tàmbal la keroog ba Tiwaawan ba ñu gàmmuwul sax mbooloo ma wàcc Tiwaawan mosuñu faa wàcc te boobu feebar dugg Sénégal Touba gàmmu ba màggal boo xam ne mosul am te boobu feebar dugg Sénégal Njaasaan gi gàmmu goo xam ne mosul am te boobu ñu ngi nekk si jamonoy choléra xaw ma dëkk bi yëpp ku ne di moytu sa morom jabar ak jëkkër sax dañuy moytonte déggoo ko yàlla def liggéeyu mag ñi kenn mënu koo sas tey état suba su baari woon ne gàmmu Njaasaan kenn du ñëw nit ñi dox di waaw yi passé gis nañ ay këru diine wala sax du mën a këru diine yenn ñi def def yenn loo xamante ne nii dafa dëppoowul ak gàmm maanaam jigéen ñi seen colin day waxtaan yi du nekk loo xam ne waxtaan fàttaliku rasulullah day nekk loo xamante ne dafay dépassé gàmm te alors que tënk ñu si loolu ñu bëggoon rek nga tëjal ñu foofu rek ñu wax ñu sa gis-gis woon na yàlla ki malaakaam lu ñuy wax yàlla laa ko seedeel tey dama woo sama daayira yëpp ñiiti ñëw ma leen dama leen di dénk mooy laaj yeen ba si Bécaye mi laaj ko billaahi wallahi laaj ko bu fi kenn mooy bu fi kenn def lu bon laaj ko Bécaye lu ma la wax suba teel ku ñëw ñuy ma salaamaaleykum ma ne leen sarax leen ma ngi yàlla bu fi kenn mooy bu fi kenn def lu bon ku fi mooy mbaa nga def lu bon doo ñibbi loolu laa wax
xam nga kooku am na lu may dànk laaj ko moom na ah sëñ bi de maa ma sa gis moom mooy sëñ bi mën a ko déet sëñ bi yëpp ma leen may mën a ko déet xuloowuma xeexuma sëñ ñaa laa digal mu xaw a gis boppam sax ma ne ko sax leen ma ngi yàlla bu fi kenn mooy ay waay bu fi kenn mooy bu fi kenn def bopp ko fi deful rek loo ñaan nanam waaye ne gàmmu Njaasaan laa jëm màggal Tuubaa laa jëm ànd ak sa coro ngeen wut seen basan ah loolu lu gën a bon loolu si àddina nga ni ku nekk si kaba hôtel ba camion di làmbante di kiti si yooyu si di digg di yenent bi waaw loolu ah sama maam Cheikh Abdourahmane Kounta gàmmu Njaasaan dafa jot mu woo juróom-ñaari taalibe neen dem leen siyaade jigéen na góor goon ko fekk dóor leen ay yet ñu dem fekk fa ñu lal seen basang seen colo ñu dóor woo policier yi ñu indi leen ñu leen sama maam ne leen ma ñaf leen sama yar yi ma fanaanoo moo gën yàlla ñaf leen yar yàlla yi waaw tuub leen mu war leen ne wax ashadu an laa ilaha illa allah ashadu anna muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wallaay ndeysaan mu war leen tuubalaa leen yeesalaa leen si diine mel ni ku soog a dugg si diine kooku loolu politique am bañ na sax kilifa diine yi xam ni suñuy jam comme maanaam suñu wote yeeg suñu gàmmu yi xam nga lu ñu leen di jamee mooy gi tey ndaje diine goo gis soo gisee ñu bari gàmmu bëccëg lañu koy def su guddee ku ne def ndax mooy gi moom la ñuy invité xam naa foofu la ñuy tëjee rek. kon boog yal nañu yàlla suturaal sa kàddu bu mujj rek waaw baax na yal nañu yàlla suturaal télé bii yal na ko yàlla yokk ñu ngi nuyu directeur di nuyu kilifa ya fay jóge yëpp waaw yéen ñi mu fi yebal ñu daal ngeen te xiifu leen dëgg yàlla journaliste liggéeyu noble la journaliste ku dof mënu ko ku amul xel mënu ko liggéeyu gàmmi la ndax jottali wax su suuf Sénégal fu mu toll mooy lépp média fu mu amul dëkk ba baax ndax média dina tax umpalante du am ñu bëree ngi xuloo ñu bëree ngi xeex réeroo ko wala réeroo tey mën naa ñëw si ci jaxase leen soon gindi ko waxtaan réeroo du am bëgg yal leen yàlla suturaal ñu baax ngeen ñu yiw ngeen ñu téye no liggéey bi ngeen ñu am sutoo ngeen te xiifu leen doonoon toog kilifa ba war ne ko dara lu dul sëñ bi ñaanal ñu te loolu jafe ne si réew mi yal nañu yàlla suturaal yal nañu yàlla sàmm docteur yal na ko yàlla dafa sutur yal na ko yàlla yokk ñu ngi la ko gën a dénk den ko gën a dénk di ko gën a ñaanal si guddi yeneen bi si wax yal na ko bokk yéen si barke Muhammad taal leen loxo yi sëñ bi def ñaan na saata musa amin allahu la amin ya rabbi allah